baara mbaaru xaru laadum moo gën a set kaso Sénégal fu ay góor di dajee ku nekk ak sa ñaq ba pare ndox di manki da ngay rang booy dem duus ngir faj aajo dugg kaso sa xarit di tëddee sa jabar yàgg goo kaso mii na goo mettit bi sa jabar ñaan la baat caabi féeta la ginnaaw ñu tàggale sa ñaari wayjur da ngay libéré longue peine ñu ne la defoo dara yoon toppewu la dara duñu yaatal kaso yi ndax ñoom seen doom dafay yàgg am na ay góor yoo xam ne duñu tëdd paquetage dañuy fanaanee taxaw ngir am yërmaane ci seen morom yi tëdd boo dee gaafal ñu dugg kaso man nga xëy fanaani ci loo yëgul am na ñoo xam ne defuñu dara ñu tëj leen suñu génnee nekk rancunier ba far doon defkat am na ñu def ñu tëj leen mérité nañ deuxième chance ndax jaam moom juum am na ay borom amam yi def crime duñ leen àttee fi ñu ko defee da leen di àttee fu sori libéré leen rawale leen génne leen réew mi yaa ji seex dafa mel ni digg ginnaaw mooy metti ba mënatul tëddee njaaxaanaay am na ay garde yu foog ni prisonnier jaam la nit ki soo koy garde foog ni moo la xañ liberté doo ko may jaamu am na ay garde yu jaamu yàlla ci nitu kaso yi xam ni kaso nattu jaam la baara ngor bañ na donte ñi ngi koy forcé ba ay bakkan di ci rot waaye bu ndaw ñëpp doon jeex du tax ngor jaay ngorom ngor du maalaw te du ñaani waaye nee na du gis raay bi ngor danay maam la fi la maam gooroon dàq gor ba mu dugg ci ndox nga di ko bundu xataal siège bi nekk palais moo ëpp sécurité suuf askan wi ko fañin fañ te wàcce caa fañin fañ te wàcce caa Dupont moo ñëwoon ngir rey sunu maam yi bi mu yor der bu weex ren nag der bu ñuul la sangoo ngir faagaagal sët yi yéen ndaw ñi du ma jug si di leen wax ne dëgg mooy indi jàmm donte ñu bëri nangu ñu ko wax xamu leen njariñu suuf si yaatu moo tax mënu leen a bay dundee da ngeen di jéggaani lu ngeen dundee xamu leen njariñu géej moo tax ji ni baaxi ëmp na leen yebooy bi ngeen di jiiroo balaa ngay bay mu naaj di nga ruuj te képp ku ruuj taal ñi ambulant dañ leen di dàq bato yu mag yi nga ci jën yi fan la ndaw ñi jëm garab gu mag gi sama ginnaaw dafa sàmm ay principe am moo tax mu diri sa moomeelam la jeunesse africaine en mairie mais la jeunesse sénégalais en dormi si un pauvre parent endure les difficultés de la vie c'est parce que ses enfants n'ont pas encore grandi ô Afrique exprime ta joie car tes enfants ont grandi l'Afrique est le soleil levant qui doit éclairer sur l'avenir du monde waxal ma samay sët bu nu màggee bu nu tooñ tubaab bi waaye nanu joxañ seen maam baaraam seen maam moo sàngoo deru bukki matti njiitu gétt gi moo tax ba tili di namp meew mi ngeen waroon namp